dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéene kaay xëyndoo tàmbale kook l'observateur ak i naataangoom nag ni ki démb daanaka nag wax nañu ne nag réew mi nag comme sabar gu tas ku wax rek jox sa morom Serigne Bassirou Gueye Mimi Touré nag waa Pastef ñoom ñëpp nag dal dee àddu ni ki démb rek ci tolluwaayu dëkk bi affaire Sweet Beauté nag daanaka gënoon na caa fës marée basse nag dangereuse pour Sonko Serigne Bassirou Gueye ki fi nekkoon procureur de la République ni ki démb la janook taskatu xibaar yi daanaka lu mu yëkkut Ousmane Sonko rek da koo dal dee fàtte yéene kaay bi di l'observateur ne document ak menaces yi nga xamante ni si moo voilé nag monté na en puissance loolee nag boo moytu nag doon na dina xamante ni si dina métti loolu si Ousmane Sonko ñu ne déet waaye Mimi Touré daal di koy feelu Mimi Touré engage na nag dundam nag ci combat bi nga xamante ni si moom la teg ci diggéem ak Macky Sall ñu ne déet waaye waa Pastef nag indi ab tontu gi nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Gueye daanaka nag loolee moo xëy fës nag ci ëttu yéenekaay yu bëri nag ubbil li nga xamante ni moo di enquête affaire Sweet Beauté yéenekaay bi ne la mu ci wax nag moo di justice bi nag dans la rue ci mbedd mi nag la ñuy waxtaanee lépp yéenekaay bi ne nag mbir moom mbirum privé la woon ñu jaar ci nekk nag mbirum judiciaire bu nekk nag fi mu toll nii mbirum d'état ndax ku nekk say àddu Serigne Bassirou Gueye wax na ca ak ñi nga xamante ni si ñoo jàkkaarloo ak ñoom naka di waa Pastef ci biir yéenekaay bi di enquête moom Mimi Touré moo ngay xam ne naka fi mu toll nii naka daanaka lépp lu mbir mi jar naka dina ko si def ndax fi mu toll nii nag amatu lu muy bàyyi tension politique boobee Aminata Mbengue Ndiaye nag appel à la retenue ndax ni ki démb lañ ko doon tabb naka ci bopp HCCT la mu ca xamle rek moo di il faut que nit ñi ànd ak dal naka Bassirou Gueye naka taakale na foofee ba sonn nag ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko deux défis à lancer à Sonko xam le naka lépp li nga xamante ni Sonko moo ngi ko doon teg si deram ak i goneem nag dara du si dëgg Serigne Bassirou Gueye mooy wax ni ki démb nag la janoog taskatu xibaar yi lépp la moo xamoon ak la nga xamante ni si jàpp na ne mooy dëgg nag wax na ko nag ex procureur ba mag moo ngay blanchir ki nga xamante ni moo di complot contre Sonko nag Vox Populi nee na nag ci biir yéenekaay bi Serigne Bassirou Gueye nee na nag bu ko bëggoon a arrêté loolee mun na koo def waaye nag dafa fekk ne nag da si amoon lu bëri loo xamante ni da caa lalu li lalu nag ci Sud Quotidien moo di poste premier ministre bi nga poste député bi nga xamante ni dañ koo tekki moom Mimi Touré nag engagé na li nga xamante ni moo di la résistance ndax jàpp na fi mu toll nii nag li Macky Sall bëgg dina ca dem ak moom ba mu sës rek nag ñu ubbi Quotidien yéenekaay yemaat ci Serigne Bass moomee nag moom ni ki dem moo nga ca baar ba mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr la doon indi nag ay leeral yoo xamante ni si jëm na ci mbir moomee nag waaye itam di xam ne nag rapport gendarmerie bi amut leen loo xamante ni si dañ ko caa laale ci biir libération Serigne Bassirou tam mu ngi fay leeral nag la mu fa xamle rek moo di amut lenn loo xamante ni si moom laale na ci mbir moomee du comploteur du falsificateur PV ndax jàpp ne lépp la am rek noonu lañ ko bàyyi nag dafa fekk ne nag dëgg moo neexul nag kaani la kuñ ko sotti da nga daal di toxoñu waaye li Ousmane Sonko wax yëpp amul lenn loo xamante ni si dëgg la ci 24 heures yéene kaay mel ni kuy tontu naka Serigne Bassirou la mu ca xam rek mu ne naka bu jamono ji nga xamante ni si moo di ex procureur naka di fecc nag ci ay contre vérité maanaam moom itam la mu xàpp ni naka moom la Serigne Bassirou wax ni ki démb amul lenn loo xamante ni si teggu na ci yoon mbir mi naka ku nekk nag yaa ngi àddu ci nangu xalaati rawatina nag ñi nga xamante ni si ñoo di nag wàllum langue politique googee naka coow am na ci naka ci projet troisième mandat naka une fois PDS en poste naka Macky Sall dina marché naka ci li nga xamante ni moo di ay alliés naka ci Mimi Touré nangoo na li nga xamante ni moo di proposition Macky boobee Aminata Mbengue Ndiaye ak waa PS naka konoon dinañu ñàkk kuréel googee di HCCT nga ni ma le président Sall naka moom naka compté naka pareegul naka ngir amnistie ki nga xamante ni moo di Karim Wade ak Khalifa Sall le forcing pour le troisième mandat activé grâce aux 400 000 voix naka yi nga xamante ni si moom moo am ci PDS naka retrouvailles famille libérale nag si jamono ji activé nañ ko bu yàgg nag fi mu toll nii nag wàllum actualité la doon ndax jàpp nañ ne nag daanaka booy xool dañoo bugg a dajale waat naka ngir mun a forcer li nga xamante ni si moo di troisième candidature tàggat yaram wax naka ci CHAN 2022 Sénégal Mauritanie ni ki tey bi 19h jotee benn ticket rek ngir mun a dem naka ci carré d'as bi naka yéene kaay bi ne naka fi mu toll nii moo ak Mauritanie daanaka nag booy xool revanche la woon ndax di ki atum 2014 Mauritanie moo leen ko xañoon bi la yoon nag dañuy xam ndax Sénégal dina jël revanche am déet ci jamono joojee Pape Thiaw nag mooy entraîneur gone yi la mu ci wax rek mu ne nekkuñu ay revanchard contre la Mauritanie waaye li ci war nag dinañ ko ci def bu am ndam mun a qualifier ci li nga xamante ni si moo di demi-finale yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg